l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Docteur Papa Dia di doomu Sénégal dëkk état Colorado nekk ci Amérique def fa lu toll ni ñaar fukki at ak juróom tey nag amoon mbégte ñëw fii ci Cambérène ak délégation boo xam ni toll nañ ci ñaar fukk américain bi ñu ñëwee fii di waxtaan ak monsieur le maire di waxtaan ci mbiru koom-koom ci mbiru échange ak partenariat pour accompagner liggéey bi muy def ak jàppale itam mbokk américains yi nga xam ne bëgg nañoo dellu ci fi nga xam ne foo lañ sasoo pour xam seen cosaan liñ fi waxtaanee nag bëri na waxtaan nañ fa ci mbiru koom-koom waxtaan nañ fi mbiru njàng ak njàngale waxtaan nañ fi mbiru liggéey waxtaan nañ fi itam mbiru diine ndax xam nañu ville Cambérène dëkku diine la donc américains yi itam diine dafa am rôle bu am importance am doole bu muy jouer ci seen vie donc loolu waxtaan nañ ci xool itam naka lañ mën a ñëw fii wax li ñuy def touriste religieux donc rek di inciter am nañ mbégte lool lii nag li ko waral mooy c'est le maire moom moo jël initiative jógee Sénégal ñëw ba États-Unis fekk ñu Colorado def fa ay jéego représenté fa nag am fa taxawaay boo xam ni dafa jëmmal Cambérène ndax lii bu amee moom ci leadership am la ak taxawaayam donc moom moo fa wane loo xam ne nii américains yi wóolu nañ ko gis nañ ci moom lu ko doy li leen doy ba tey ñoom ñu ànd toll ni ñaar fukk ñëw fii pour waxtaan ci mbiru partenariat ak échange donc affaire jumelage waxtaan nañ ko ci mbiru entre ville Cambérène ak ville Aurora ñun nag li ñuy def lépp dañ ci jiital jëf wax bi mënul bëri donc bu yàggul dara di ngeen gis lépp luñ fi waxtaanee di ngeen gis encore ñu jëmmal ko ci ay jëf bu yàggul dara incha allah. waaw xam nga suñu noir américain yi ndax délégation bi ñu ci bëri ay noir américain lañ ñoom nag dañoo jàpp ni dañ leen a jëlee fii lu toll ni ci 400 nu ñu koy waxee. ñeenti téeméeri at. waaw te li leen fi jëlee woon mooy esclavage dañ leen a boom jëlee leen fi jaay leen léegi ñoom nag depuis bi ñu ñëwee ba fii kanam yi bu ñu ko xoolee dañuy gis seen i frère ndax nduroo dafa bëri ci seen i sœur donc pour ñoom dañoo dellu si fa ñu cosaanoo donc li ëpp ci yoon bi li ci gën a jëmmal mooy ñëw dellu siwaat fa ñu cosaanoo donc ci waxtaan bi ci biir def nañ fa ay échange de cadeaux ku nekk am nga fi tànn nga fi sa soppe tànn nga fi sa yaay tànn nga fi sa rak tànn nga fi sa mag te bu ñu jógee ci luy dinañ fasante kóllëre di déggante ba nga xam ne bis bu ñu ñëwaat fii dañuy ñëwaat seen fa ñu dëkk ku fi jógee fii di ñëw Amérique itam dañuy seet si di nga fa am famille donc loolu mu nekk loo xam ne itam loolu bokk na ci Sénégal ndax képp ko xam Sénégal xam ne dëkku teranga la donc loolu bokk na loo xam ne itam moom moo leen gënoon indi man mi leen fi indi nag am ci contentement ndax bu ma leen indi woon fii gis ci loo xam ne du noonu dina nekk sama gàcce mais li ñu fekk fii Cambérène ak li ñu fekk Sénégal dal na xel te yoon bi dañoo am yéene def ko at bu ne incha allah at bu ne am nañ yéene ñëw gën a waxtaan gën a saafonteel lépp lu ñu fi wax di ko jëmmal incha allah ba ñëpp ku nekk gis sa bopp. waaw laaj nga question bu am solo. insigne bi ñu takkal maire bi. kii lii benn picc la boo xam ne nii dafa am jëmm Sénégal États-Unis mi ñu ko takkalee ndax picc boo xoolee dafa gestu ndax ñoom noir américains yi dañoo jàpp ni xamuñu fu ñu jëm fu ñu jógee donc pour ñu xam fu ñu jëm dafay jafe donc boo xoolee dañuy gestu pour xool fan la ñu jógee pour mën a xam fan la ñu jëm léegi nag dañ ko takkal maire bi pour fasante coloré pour mu dimbali leen ñoom ñu gën a xam fu ñu jógee ndax ñun mën a ànd xam fu ñu jëm fan la donc ku nekk ci staffu maire bi ku nekk ci ñun takkal nañ la picc bi ndax ñoom li ñu yaakaar ci ñoom ñu gën ñu jàppale ñu xam suñu cosaan ak suñu aada fu ñu jógee ndax ñu mën a àndandoo suñu ëllëg mën a leer looloo waral picc bi. yonent bu tedd bi di gërëm di sant ñëpp ñi nga xam ni yombal nañu lii ma ci seppi suñu frère Papa Dia docteur Papa Dia muy sénégalais bu am taxawaay balaa nga koy xam nga fekk ko aux États-Unis dans l'état du Colorado mu fay jëmmal Sénégal di ko jox image ba nga xam ni macha allah donc di ko gërëm di ko sant ci facilitation bi mu def ba délégation américaine bi nga xam ni ñoo jógee Colorado ñëw fii ci lan xool naka la mën a jëmmalee benn partenariat jëflante ba nga xam ni dina amal njariñ Cambérène mais dina amal aussi njariñ ville yi nga xam ni mooy ville Aurora ak district de Denver donc loolu tey moom ñu fi indi jàpp naa ni ngont ni ñu ngont tey ngont lu am solo la ci Cambérène ndax buñ fi jógee dina jëmmal suñu ubbeeku ci bitim réew mais surtout suñu ubbeeku ci États-Unis d'Amérique nga xam ni possibilité ya fa nekk bari na
donc loolu moo ñu dajal tey di gërëm di sant vraiment ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci Papa Dia jërëjëf ci sa taxawaay doyen Assane ci facilitation bi jàpp nañ ni incha allah c'est une nouvelle ère porte bunt bu ubbeeku bu bees moom lañ ci def tey te gëm naa ni dina amal solo lool Cambérène mais dina amal solo aussi yeneen communes yi nga xam ne ñu ngi États-Unis ñu war a jëflante ak ñoom ci at yi di ñëw incha allah. ñu takkal la ab la nga xam ne nii mooy ab nombal laa ko mën a tuddee. ban gis-gis nga ci am. waaw li ñu ma tampal ñu tuddee ko pins ci français li muy jëmmal ñoom wax nañu ko communauté bi nga xam ne mooy communauté noire bi nekk États-Unis dañoo nekk communauté maam dañuy wër di seet seen cosaan ndax ni leen jëlee Afrique lu leen marqué la ba tax na ñoom heure boo échanger jëflanteeg ñoom da ngay gis ni dañoo am yëg-yëgu dellu si waat ci seen source picc bii ñuy wax dafa gestu ñoom symbole la ci ñoom buy wane ni dañoo bëgg renouer waat maanaam delloowaat seen cosaan pour mën a dëgmal seen avenir donc ci loolu aussi partenariat bi nga xam ni jëmmal nañ ko tey dina ko yombal ndax jëflante nañu fasante nañu kóllëre te gëm naa ni loolu dina leen dimbali ñu ñëwaat Afrique retourné waat ci fi nga xam ne moom mooy seen cosaan Joseph Ndiaye ca Gorée da doon wax la porte sans retour et j'espère que partenariat bii tey ñu jëmmal dina nekk la porte du retour de cette communauté noire vers la terre. partenariat bi yaatu na waxtaan na leen lu bari ndax wax naa leen potentiel bi Cambérène am ndax dafa jàkkaarloog océan Atlantique bi ma ne sax su ma yeboo dama naan ay dëkkandoo la ndax géej gi rek moo ñu séparé l'océan Atlantique entre Amérique ak Afrique particulièrement Dakar particulièrement Cambérène bi nekk ci façade maritime donc loolu jàngat nañ ci relation bi war na mën a jéggi océan Atlantique bi pour que ñu mën a développer lu bare loolu waxtaan nañ ci wàllu économie locale maanaam naka la ñuy doolelee économie bi nga xam ne jigéen ñi ci Cambérène am nañ ko mais it lépp lu jëm ci wàllu dooleel jeunes yi ci seen emploi loolu waxtaane nañ ko ci ay incubateur donc gëm naa ni incha allah expertise ñoom bi ñu am possibilité yi ñu am den ñu dooleel mais aussi ñun ñu dolliwaat li nga xam ni am nañu ko mu mën leen jëriñ wax nañ ci pétrole ak gaz muy perspective yu intéressante bi nga xam ni Sénégal mi ngi koy dëgmal loolu aussi dina jëmmal lu bari ci suñu relation nga xam ni incha allah dañ ko toog merci merci. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.